asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ndeysaan li ma tontu patriote bi dama xëy rek yeewu yem si message am mu envoyé ma ko ñaari yoon nag ni ma ñaanal Ousmane Sonko mu ne ko li nga may digal de daanaka fekk nga ma si mu ne ko néew na lu may xëy suba ngoon te ñaan wala Ousmane Sonko teg si Diomaye ndaxte nag su ma leen ñaanalee sama bopp lay ñaanal su ma leen ñaanalee réew mi lay ñaanal su ma leen ñaanalee Afrique lay ñaanal su ma leen ñaanalee àdduna lay ñaanal ndax it nag seen taxawaay day am na solo Diomaye it day li tax mu jar a ñaanal ma ne ko góor la keroog ba mu taxawee ni j'ai longtemps été sous son ombre ni fii ma toog nii moom laa ko gën a yéene fekkoon na ma jàpp ko waaye si laa ko gën a téye xam ne ba mu koy tànn ba ko Ousmane di tànn juumul kon ñaari gor yu daje la ñëw nag pour jële réew mi fii mu nekk yóbbu ko fu kawe am nañ si yaakaar kon ñaanal leen mooy ñaanal suñu bopp yéene leen jàmm mooy yéene jàmm suñu bopp yéene leen tawféex mooy yéene tawféex suñu bopp kon li may ñaan rek mooy yàlla gën leen a dooleel te suutal leen ba lii nga xam ne am nañ ko comme mébét lii di projet bii ñu am si lu ëpp suñu yort te nag lii nga gis lii ñu gis ñu teg ko comme ay pas ay jéego dal na xel man day óoma dara loo xamante ni dama koy reproché sinon di leen ñaanal rek seen taxawaay yàgg ndax def ne nii day bu ngeen seet loo xam ne wax ji bareetul de ndax liggéey bi commencé na bii nag incha allah rabbi moom lañ ñaan mu continuer sax yàlla na yàlla aar leen te bañ a doon yàqkat yi ndax yàqkat moom du am ndam mukk yàqkat mënu la am ndam mën naa koti nag waaye mu jëntal ga moom dëgg rek ay mucc kon yàlla na yàlla dolli sutura dolli wér dolli na gis réew mi jërëjëf